pare ngeen bismillah amee internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ak fépp fooy am na toll ci àdduna bi rek ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog di la jaajëfal di ñaan yàlla daal di nangu suñu koor daal di def jàmm ci réew mi tey nag ñoo ngi nii ak yaayu bébé Eva su ko defee rek dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo maman ñu ngi leen nuyu bu baax. waaw maa ngi leen di fay sant di gërëm képp ku fi ñëw rek maa ngi lay sant di la gërëm te xam ne nag sama doom ji damaa sigil te sama doom ji damaa sagal ndax lekkul dara bàyyi ma te loo ne lii mu ne sama yaay te yàlla xam na ne jooyu ma dara barki Seydina Muhammad yàlla moo tax may wax jooyu ma dara tey namm ma dara it ndax lu mu am rek bokk na koog man te lu mu am mu daw mu wut bu ñëwee man la koy jox kon dama koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla may ko lu kawe njortam moom moo xam lu mu bëgg ci xolam yàlla na ko suñu borom defal ak mboolem jullit waaw. tey di deuxième édition bi nga xamante ne defoon na ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal lan nga koy wax. lu dul mu di ko wax mu gën a góorgóorlu rek ndax lii mu xalaat ne di ko def lu rafet la te kenn xalaatalu ko moo dem ba xalaatal ko boppam di ko def kon dañ koy ñaanal mu gudd fan ak wér sag année yàlla may ko yombalal ko lu mu ci def waaw loolu rek laa ci amoon lu ma ciy wax waaw. coow li nga xam ne bari na fan yi ci moom ku nekk naan am bébé Eva indil bébé Eva gis nga vidéo bi nga xam ne daf ko daal di génn daal di wax ne sama yaay moo ma woo téléphone ne naa wax parce que trop c'est trop lan moo tax nga wax loo ko pour mu leeral wala lan moo xew. kon coow am na. man yëguma coow sax. mooy moom ak Awa Ama seen coow li. non yëguma coow sax. mais moom nee na sama yaay moo ne naa wax. waaw jot na pour mu wax waaw. waaw waaye loolu ñiy ànd ñooy jote rek moom sama doom la Awa Ama sama doom la. ndax sa doom moo lay indi sa doomu morom ndax man yéen ñëpp jàpp naa leen te duma leen bàyyi te barki Seydina Muhammad lépp lu ma ko yéene te yéene wu ma leen ko yàlla bu mu egsi ci yéen ndax sa doom moo lay indi sa doomu morom kon moom moo tax ba ma xam ama xam keneen ak keneen kon ñoom ñëpp ay doom lañu kon bu lii amee erreur la rek xëy na lu mënu woon a ñàkk mu am kon dañ koy rafetal rek àdduna amul solo. ayca yaa booy ñu ngi leen nii yaay su demee ba sa doom bébé Eva nee nga léegi yow yaa ko wax loo bi muy wax mu ne Awa Ama sama digganteeg yow tool na foo xam ne woo nga sama yaay wax ko loo xam ne sama yaay dafa xëm yaay mën nga ñu indiwaatal ay leeral ci loolu mbir yi di ko indiwaat. non loolu ba léegi dafa réer rek loolu moom xam nga li passé moom passé na te sulli ay wax day indi beneen débat daal xëy na moom bu ma demee ba wax loo ko xëy na ëpp na tuuru na. ak sos yeeg wax yeeg yaa ma gën a xam te loolu lépp am na. xam nga li mu wax dañoo jege yoo waaw. waaw dañu naan soo laalee doom ji rek bu tutu yaay ji. comme ni ñu di waxee comme que amaguñu doom. dafay daal di yëngatu. waaw loolu la rek. tool na foo xam ne woo nga sama yaay wax ko loo xam ne sama yaay dafa xëm yaay mën nga ñu indiwaatal ay leeral ci loolu mbir yi di ko indiwaat. non loolu ba léegi dafa réer rek loolu moom xam nga li passé moom passé na te sulli ay wax day indi beneen débat daal xëy na. moom bu ma demee ba wax loo ko xëy na ëpp na tuuru na ak sos yeeg wax yeeg yaa ma gën a xam te loolu lépp am na. li mu wax dañoo jege yoo waaw. waaw dañu naan soo laalee doom ji rek bu tutu yaay ji. comme ni ñu di waxee comme que amaguñu doom. dafay daal di yëngatu. waaw loolu la rek coow li daal wax dëgg yàlla daal bëgguma cee wax daal. am na solo aussi tey jii nga leeral internet yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan ak njureel dafa fort. nit ñi xam ne nan la doom saxee ci ndey ndey ji ko jur yow bu fekkoon ne am na lu la métti ci li nga xam ne teg nañ ko ci sa doom lan lay doon. waaw waaye dara xam nga wax ju bon dañ ne dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la cosaanoo wax moom bu xasee ba génn ku ne danga koy waxee lu la neexee rek waaye moom na xam boppam yàlla xam ko man mi ko jurit ma xam ko. barki Seydina Muhammad sama yaay dafa génn àdduna sama yaay daa génn àdduna waaye danaa ma sa doom ji ku ko gis di nga ko téye te sa doom ji doxul ci daraay caaxaan ma rafetal kàddu bi maanaam kii bu doon foo ba léegi yàq na boppam bu yàgg waaye aw ba musul dox ci caaxaanu fo te aw ba ci lu mu nekk dama koy xam barki Seydina Muhammad ci lu mu nekk dama koy xam te lu muy defit daf may tiitaroo lu muy def dina ma yaay lii laa bëgg a def te lii moo xew moo taxit lu am du ma bett ndax day fekk ma xam ko musul dugg ci lu ma yëgul barke Seydina Muhammad. mais lu ñuy wax ci moom nekk moom du fanaan sa kër. fanaan kër ndeyam. waaw ci àll ba lay fanaan. waaw ay góor lay fréquenté. waaw ndax loolu dañ koy dëggal waaw. du ma ko dëggal ndax xam nga lan moo tax du ma ko dëggal même ba loolu amee ba ma ne ko ñibbisil nga ñëw toog sama wet dane ma su ma nekkoon sa ginnaaw te bëgg a bone damay bon kon su ma nekkee fayit man xam naa li ma bàyyi sama ginnaaw
te déggoo li ma la wax de dama ne la sama yaay dafa génn àdduna waaye bu fi nekkoon boobu lay gën a leer danaa ma sa doom bi doxul ci daraay caaxaan te loolu damaa yàgg dégg ay doomu aadama di ko wax mën naa fanaan ak téeméeri góor ci benn néeg waaye kenn du ko jege wala kenn du ko laal ndax fulla ak fayda man bu nekkoon sama ginnaaw sax nag te war a bon day bon boo gisee tamit mu génn du cadre bon de te ba muy génn ñi ñëpp daf ñoo tàggu képp kuy ndeyam nee na ma damay wuti néeg xëy na dëkkuwaay bee xat sama yaay bàyyil ñu ko fi nag dañ koy sant di ko gërëm fi mu nekk yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ndax li dawal nañu ba wutal ñu kër ñu ne doom ji ku ko gis di nga ko téye te sa doom ji doxul ci daraay caaxaan ma rafetal kàddu bi maanaam kii bu doon foo ba léegi yàq na boppam bu yàgg waaye aw ba musul dox ci caaxaanu fo te aw ba ci lu mu nekk dama koy xam barki Seydina Muhammad ci lu mu nekk dama koy xam te lu muy defit daf may tiitaroo lu muy def dina ma yaay lii laa bëgg a def te lii moo xew moo taxit lu am du ma bett ndax day fekk ma xam ko musul dugg ci lu ma yëgul barki Seydina Muhammad mais lu ñuy wax ci moom nekk moom du fanaan sa kër du fanaan kër ndeyam waaw ci àll ba lay fanaan waaw ay góor lay fréquenté waaw ndax loolu dañ koy dëggal waaw du ma ko dëggal ndax xam nga lan moo tax du ma ko dëggal même ba loolu amee ba ma ne ko ñibbisil nga ñëw toog sama wet dane ma su ma nekkoon sa ginnaaw te bëgg a bone damay bon kon su ma nekkee fayit man xam naa li ma bàyyi sama ginnaaw te déggoo li ma la wax de dama ne la sama yaay dafa génn àdduna waaye bu fi nekkoon boobu lay gën a leer danaa ma sa doom bi doxul ci daraay caaxaan te loolu damaa yàgg dégg ay doomu aadama di ko wax mën naa fanaan ak téeméeri góor ci benn néeg waaye kenn du ko jege wala kenn du ko laal ndax fulla ak fayda man bu nekkoon sama ginnaaw sax nag te war a bon day bon boo gisee tamit mu génn du cadre bon de te ba muy génn ñi ñëpp daf ñoo tàggu képp kuy ndeyam nee na ma damay wuti néeg xëy na dëkkuwaay bee xat sama yaay bàyyil ñu ko fi nag dañ koy sant di ko gërëm fi mu nekk yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ndax li dawal nañu ba wutal ñu kër ñu ne ci nekkuñu ci luwaas bu baaxee bu bonee yëpp ñoo ko moom te nee nañ xaw ma tepp moo gën a yuréet loo gis si àdduna bu waree jeex rek day jeex yaa ngi dégg te moom taxaw na taxawaay boo xamante ne li tax tey muy jënd ay xaru tabaski di jënd ay ceeb di jënd duulin bu ëllëgee dina jënd kër dugal ma ci. mais sa relation ak Awa sa relation tey boo ko doon expliqué nii yow ak Awa nan la demee yéen ñaar seen relation. maag Awa. kii. seen relation en tant que yaay ak doom ngeen réeroo ci dara. waaw parce que daa fa passé bu ñu génnee lu ñuy wax ni que ni sama yaay sax dañ ko appel am na appel yu ñu ko woo dafa xam. waaw am na diggante bi nekk ci yéen tey boo ñu wax sa relation ak moom lan la ñuy wax. xanaa mu gën a góorgóorlu rek laa ko mën a wax mu gën a góorgóorlu te xam ne tamit wax dëgg yàlla ci lu mu ne mooy li ma leen waxoon rek ci lu mu nekk rek xam naa ko ci lu mu nekk xam naa ko barke Muhammad Rasulullah lu mu bëgg a def dina ne ma yaay lii laa bëgg a def wala lii moo am moo tax lu coow lu mu. aw ba lii da koo doon aw ba lii da koo doon ndax nag wax dëgg yàlla da koo doon ndax man mi di ndeyam su ma tegoon kilo ceeb sax dama koy partagé bokk ko doomu aadama yëpp. te papaam yàlla xam na ne lu mu am mën na koo jox doomu aadama toog papaam mën na yor million léegi taal ko léegi dellu di la ñaan 100 francs jënd cigarette defe naa loolu baax a ko waral aw ba nii mu mel nii da koo doon waaw. jërëjëf lan moo la gën a neex ci Awa Ba ci dund bi nga dund ak moom. li ma gën a neex ci Awa Ba Awa Ba yi muy def lépp neex na ma wax dëgg yàlla ndax mu ngi ci xaru tabaski yi mu ngi ci saaku ceeb yi mu ngi ci sama jox ma sama dépasse sama rafetaay ma sama lépp ba ci koor gi amul lu may génn dem jënd ko bitik te avant koor gi daf maa wàcceel ceeb wàcceel ma duulin Awa Ba bi may njëkk a bett di ma jëndal xar maa ngi toog ak sama ñaari xarit barke Seydina Muhammad ma ne leen xaw ma fu may jëree xar waaye man xar rek mooy sama soxla ndax seen papa da leen a reewaloon kon tey seen papa génn àdduna aw ma xar bu ma reyal samay doom de loolu dafa ma metti barke Seydina Muhammad toog nii jàq toog ak samay xarit tàllal samay tànk mu ñëw ne ma yaay ma ne ko naa mu ne ma jëndal naa la xar te ëpp na juróomi at léegi chaque année moo may reyal xar or bu ma takk Awa Ba ko jënd te Awa Ba moom fi mu dëkk famille ñëpp xam nañ ko ba ci rakkam Amina day ñëw dem këram nekk fa ay fan bu ñëwee danaa ma yaay Awa Ba doxul ci daraay caaxaan te moom am na ku ko luye woon ba mu demee ba topp ko ci affaire caaxaan mënu koo am dana ko dama delloo ma sama caabi kooku xam na boppam man xam naa ko yàlla xam na ko nit nag moom mënoo ne ci àdduna nga ne kenn du la wax ndax yonent bi moo tax ñu sàkk ñu te dañ koy waxal kon doomu aadama mënoo ne ci àdduna ne kenn du la waxal. yaay balaa ñuy jeexal bi coow li amee dégg nañ ñu ne Awa am na benn instant da ngaa tëggoo woon nag moom da nga koo gërëm Awa sax moom moo ko wax ndax loolu lu amoon la. gedd
aw ba dama mere woon ba dogoog moom. non merewuma ko non merewuma ko ndax yaay mënta mere doom day metti rek waaye yaay mënta dem sans doomam te tamit wax dëgg yàlla duma ko mere waaye nag bu ma su nekkee jigéen am luñ ma nettali ci moom loolu ku mu doonoon yaay ju ne rek day am loo xam ne da lay réer ba ma demee nag ba moom moo gindi yow boo xamul ci lu ma ne man xam naa ci li ma ne ma xam ne nag ci lu mu nekk rek. ma ko jot na nag Awa Ba mu am borom kër. xam naa toll na ci. te man ci diggante sëy. lan nga koy digal ak aussi tamit ñan ngay woolu pour ñu ñëw indi may bu njëkk sax. waaw ko yàlla dogal rek loolu ko yàlla tudd rek Awa Ba dafay toog rek toogu fi pour kenn ku ko yàlla boole rek moo xam ne koo koy wërsëgam. jërëjëf maman li nga jaajëfal. ba tey mbokk yi comme ni ñu ko defee woon sànq rek ñu ngi si fi nga xamante ne moom mooy ndogu bébé Eva toog ak kenn ci ki nga xamante ne moom mooy ay mbokkam ndax olof dane buñu leen diw baax na dañ naan ndax mbokk yi ñoo ko wax ñu ngi toog ak rakku yaayam dañ koy bàyyi mu nuyoo mu sant bañ koy gisee ak moom maman ñu ngi lay nuyu. di leen ziar di leen mas coono ndax suba ba tey yéen a ngi ci affaire ginnaaw bi ñu la nuyoo yaa booy ñëpp xam nañ ne bébé Eva dafa woote ay ndogu ñu gis ne daaw defoon na ko ren mu daal di koy dàmbali lan nga ñu mën a wax rek ci ndogu yi nga xamante ne kon bi ñu koy amal. waaw daaw defoon na ko ba ñu def mu neex lool ñëpp yëg ci seen bopp ren bi waat mu ne da koy def dañ koy ñaanal yàlla mën na koy def at bu jot te at bu ñëw rek gën a neex bu paase. Awa Ba lii dafa yàgg ci moom Awa Ba depuis ba muy xale ba tey lu mu yor nii da ko bàyyi ci Awa mën nga koo may léeg-léeg 1000 francs mu maye waat nit ku ne bay wax dangay wax ak moom ci jikkoom te yàlla tax Awa Ba dafa bëgg ay mbokk bëgg famille Awa Ba bu ñëwee fii amul yaay bi ko jur amul yaay bi ko lu mu am da koy partage man Awa bu toogee du ma jàmbat dara ci kanam lu ma soxla parce que su ko waree def te yoru ko koy naqari te su ko yoree dala koy jox toog. lan nga ñu mën a wax ci Awa Ba coow li nga xamante ne nii bari na jamono bi ñu toll nii lool ci moom ku nekk di wax yow mi nga xam ne yaa ko jege comme ni nga ko waxee bokk ak yaayam ndey ak baay te yaa ñu ko gën a xam. waaw coow li fi amoon lu ñu wax rek bu boot bukki xaj baw la Awa Ba bañ ko xamul woon kenn waxul ci moom moo siiw lu mu dégg rek da koy muñ ñu nekk ay mbokkam dañ koy muñ parce que ñi ñu xam ñun ñi kenn xamuñu kenn waxul ci ñun moom la ñu xam na xam fu muy teg tànkam rek xam lu muy def te sóoraale ay noonam waaw ndax ñun xamaluñu ci moom ñun man moom xamaluma ko dara lu ñaaw wax dëgg yàlla may war a te yàlla. yéen coow li ba mu amee na ngeen ko jàngatee yéen. réaction waaw nit ku ne nit nga nag genn golo dafa gudd loolu loo ci laaj borom yëpp da lay metti moom mais nag moom li ma la wax rek dañ koo xam ñun ñi kenn xamuñu kenn waxul ci ñun mais kon que moom la ñu xam dañuy jéem a maîtriser yooyu rek dañ koy jéem a gérer. yaa booy man damaa bëgg a xam rek ban yëg-yëg nga am ndax ku ne xam na ne keroog bi bébé Eva génnee def live bi wax ba daal di jooy sénégalais yëpp. na xam fu muy teg tànkam rek xam lu muy def te sóoraale ay noonam waaw ndax ñun xamaluñu ci moom ñun man moom xamaluma ko dara lu ñaaw wax dëgg yàlla may war a te yàlla. yéen coow li ba mu amee na ngeen ko jàngatee yéen. réaction waaw nit ku ne nit nga nag genn golo dafa gudd loolu loo ci laaj borom yëpp da lay metti moom mais nag moom li ma la wax rek dañ koo xam ñun ñi kenn xamuñu kenn waxul ci ñun mais kon que moom la ñu xam dañuy jéem a maîtriser yooyu rek dañ koy jéem a gérer. yaa booy man damaa bëgg a xam rek ban yëg-yëg nga am ndax ku ne xam na ne keroog bi bébé Eva génnee def live bi wax ba daal di jooy sénégalais yëpp am na loo xamante ne yëg nañ ko yéen ñi nga xamante ne yéen ay jegeñaale yow mi nga xam ne yaayam nga bi nga gisee keroog mu toog wax ba jooy ci nit koo xam ne peut-être nee na ciblé na ko sonal na ko yàgg na ko sonal keroog ñu bëri naan bébé Eva dafa ragal lan moo tax boobu ba léegi waxul lu tax yóbbu ko ci yoon yow mi yaayam lan ban yëg-yëg nga am moment boobu noonu. man moom ba affaire bi ba ma xoolee affaire bi ba xoolaat ko dama ne daal dara bu dee artiste nii la nar a artiste nga bàyyi man moom wax naa loolu. lu tax loolu. dara dafa metti ragal la wala. dafa metti lu ragal dafa metti man moom loolu laa wax carrément mais après damaa yeddaat sama xel daal mooy li ma la wax rek ku ñu xamul duñu wax ci yow
loolu daal laa am fu may wax. ndax commentaire yi ñu bari nee nañ entre jigéen ak jigéen ba ci boss des négri di Adamo daal dina def ab live daal di xamal ne Eva dafa ñàkk fayda ndax jigéen warul tax ngay jooy sa moromu jigéen. ñàkkul fayda daa xamul xëy xamul xuloo awa sangu ba set la xam sañse bel ndey waaw ku nit ku ne li nga xam moom ngay def waaw. yaa booy tey soo amoon loo xam ne danga ko koy dénk wala nga ko koy ñaaxee ngir yoon bi nga xamante ne mi ngi ci ginnaaw mënu koo bàyyi mu mën cee gën a am taxawaay bu dëgër lan lay doon. man de wax dëgg yàlla waaw li may wax daal mooy daa nekk ci xolu nit ñi bu ko kenn taxaw wax lu mu war ta wax wala mu fipp wa def lu mu war ta def waaw am na ñu ko mën a fajal ñu bëri nag waaye ñoom ñëpp ay doom lañ moo tax nañ bàyyi page boobu rek te ñu wax ci ndogu yi. d'accord. ayca balaa ñu jeexal yaa booy comme ni ñu ko waxee woon au début bi mooy 2e édition ndogu bi muy xale itam waroon